bismillahi rahmaani rahim rabbi srah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. dellusi nañu ci suñu ñaarlu xaaj aadabu zifaaf fi sunnatil mutahara ànd koog rahmatullahi alayhi wa radi anhu Muhammad Nasir Din al Albani di waxtaanu biir néeg Mbàkke Sylla wu nu yëkkati woon ay bés gi weesu ci ñi nga xam ne ñoo am soxna ñoo ami séet ndax sëy yi mi ngi am waaye tas gi bari lool mel ni penc mi li fi xew léegi mooy dugge ci bunt bi génn ci bunt bële dem ca jàkka ja takk dem tribunal tas loolu fi xew dem jàkka ja takk dem tribunal tas mu lu xew yi xew mooy yii yonent bi jàngale woon yu bari dañ ko dul def moo tax yooyu di xew te ku takk soxna boo sañoon mu sox balam ba fetal ko ngeen door a dem ndax soxna day sox ni ko tuy door a dem kon yooyu jar naa jàng lool. jigéen it day jóg ba daal di fas yéene sëy dem jékki-jékki rek nga dégg mu ne bàjjan néeg ma wàccate nañ ma boobu sëy daal di fay yem ndeysaan bàjjanoo néeg ma wàccate nañ ma xam nga wàccoon nañ ko kon. bind yooyu indi woon naa ci boo amee jabar bu financé mu laatafa Mbàkke Sylla mooy nga denc sa jikko yu baaxut yëpp. xam naa Iba Mar ma nga ñuy déglu ndax tey daa am yitte yu ko téq ndax mooy dox diggante daara ji ak hôpital yal na ko yàlla jàppale malade bu ñu am moo koy yóbbu Mbàkke bu seet bi ñëwee loo wex bis boobu da ngaa war a lewet woyof ci kanamam lool daal di indi dara ngeen bokk lekk wala nga indi dara ngeen bokk naan te continuer di bokk di lekk nag ak di bokk di naan bu lekk te wàcc ko. gis nga bëri waa na ko seen ci fast food ba wala ñoom seen yooyu kam àndal du madam keneen la ak bari ñaareel ba ci bind bi weesu ku am jabar da nga koy léemu allahumma inni as'aluka min xayriha wa xayri ma jabiltaha alayha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabiltaha alayha. ñetteel ba ngeen julli ñaari rakka bu amee séet bu topp yi ñibbee ngeen julli ñaari rakk waaye topp musique bi rek topp xaxar yi ak saaga yi rek loolu baaxul. ñeenteel ba boo xamee ne yéen a ngi bëgg waxtaanu lal ngeen war a bokk lal di siq ay rapport nga léemu ko ndeysaan nga léemu ko bismillah allahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana maa razaqtana. doo am mukk doom ji seytaane yi mënal dara doo am mukk doom joo xam ne su màggee ku ko liggéey jàpp ko wala ku ko joob jàpp ko kenn du ko mën a liggéey ndax lan da ngaa léemu woon xale ba ngeen jotee ndeysaan. juróomeel ba ñu jàng nu ñuy jotee mooy bu kenn joteeg soxnaam ci fi ñuy demee duus ngeen baal ma ci baat bi bu la neexee nag féete ginnaaw bu la neexee féete kanam bu la neexee ngeen baal ma war ci kawam bu la neexee mu war ci sa kaw waaye nag cër bi nga xam ne cër bi du am doom kenn du fa joteeg nit mooy tool bu dul sax kenn du fa ji noonu la ko wolof di waxee tool bu dul sax kenn du fa ji moo tax foofu ku fi joteeg soxnaam tooñ na def na bàkkaar bu rëy boo xam ne boo ëllëgee sunu borom du ko xool yawmal xiyaamati moom rek la jigéen sañ a taxaw ni jëkkëram duutul am wala may ma sama baat lu tax parce que bu ngeen bokkee di ko def yégal ne génn ngeen ci lislaam daanaka
c'est très dangereux, c'est grave ngeen bal ma ci baat bi. juróom-ñaareel ba ku joteeg sa soxna ba noppi bëgg a jotewaat ak moom ci guddi gi na nga jàpp waaye joteeg soxna tëdd ba mu neex rek nga tàmm nga defaat déedéet da ngay dem jàppi raxasu ba set daal di jàpp. sangu nag moo gën ku ko mënoon boo joteeg soxna si day sangu ñëw tëdd buy jotewaat dem sanguwaat ñëw tëdd. juróom-ñeenteel bi ci bind yi ñu weesu mooy jëkkër ak jabar mën nañoo bokk di sangu dañoo bëgg boo amee séet bu topp yi ñibbee question bu njëkk mooy mën ngaa jàpp mu ne waaw nga ne mën ngaa sangu mu ne waaw nga ne pratiquer ma xool bu defee muy noonu xayrun bu defee du noonu ngeen ànd yéen ñaar ca toilette ya di sangu waaw ngeen di sangu nga koy wan ni ñuy sangoo. bu fekkee sangu mi mënut bala ngay nelaw yow mii ku góor na nga jàpp waxoon naa ko ci CD bi weesu xam naa baamtu gi la dañ jàpp mbax na njàpp loolu nag du farata waaye dafa am solo lool waaw su fekkee mënuñoo jàpp mën nañoo tiim waaye nag sangu bala ngaa nelaw looloy li gën janaba kenn du ko nelawaale mbeg si la bu fekkee soxna si dafa gis ay réglam bu ngeen am ak jote mukk waaye nag lépp lu dul jote mën ngeen ko def ngeen baal ma lépp lu dul jote rek mën ngeen koo def waaw tabarkalla junj doy na ko am xel te kuy magit ku nekk ku bëgg a wax dana kon xam naa nangam la bëgg wax ku joteeg soxnaam te dafa ne ci ay réglam soxna si daf ko namoon mu ñëw mu joteeg moom te moom xamu ci dara bu ci xamee dara na def kafaara nisfu dinaar wala rubu dinaar defe naa tey 11500 la ñuy wax wala yu demee ni ki yooyu ci bind bi weesu la bokkoon. bu fekkee set na wala bu fekkee ay réglam jeex na même su fekkee sanguwut borom xam-xam am na ñu wax ne jote ga dagan na am na ñoo xam ne dañuy wax ne na sangu ba noppi jote ga door a mën a am. bi ci tege mooy azl mooy li ñuy tudde tey planning familial te système bi ko tubaab bi defee tey wuuteeg ba nga xam ne moom la jamonoy saxaaba yi daan doxal. luy azl góor gu joteeg soxnaam ba lay tax a am doom di bëgg a génn mu bàyyi daal di tuur loola ci biti borom jaam yi ñoo ko daan def ndax bañ seen jaam yi ëmb waaw. amaa nag def ko benn programme national ñëpp di ko def loolu moom daa xaram ci pénc xaram ci société xaram ci xeet wi ndax loraanga yi nga xam ne moo ci juddoo waaw yooyu jara bàyyi xel la léeg-léeg ngeen dégg ci pénc mi bàjjanu gox di liggéey yu mel noonu waaw ñoo ñu tudde ay bàjjani gox ñuy liggéey yu mel noonu di xiirtal nit ñi ci bañ a am doom waaw bàjjanu gox xam naa nogay moom du ca bokk yu incha allah lii fekk maa ngi koy yëg kuy takk soxna nag da nga caa fas yéene am ay njaboot yu baax yu jub foofu lañ yemoon ci wala bokk ci bind yi ñu weesu lañ doon baamtu bokk na ca suñ la joxee sa soxna ngeen ànd ci guddi gi ba xëy bul xëy mukk di woote ci penc ba ak a tëggi sabar noonu ko nit ñi def léegi-léeg ñu def ko góor gu ñàkk fu la mu jaari naan bàjjen de tawaar kàlla sama xol sedd na waaw léegi loo bëgg a wax waaw góor ñu ñàkk solo ndeysaan bàjjen sama xol sedd na cim yow kay li ñu la sant nii da nga ko war a nëbb kenn wur ko xam waaw kon foofu mu la bind bi tàmbalee tey mooy buñ la joxee sa soxna ci guddi gi soo xëyee bul nettali dara bul wax dara moom it bu mu wax dara soo fekkee mu dib jànq santal yàlla burul ab jànq santal yàlla te sàng sutura boo lekkee ci ndab ubal ba mu jekk nee nañu teraanga la ñi taasu ñoo koy wax boo lekkul ci ndabit ubal ba mu jekk
ndax teraanga la te Mbàkke Sylla liñ la yekkal ba nga ne neexut bu ci Pape Ndaw jotee reer ca waaw noo ngi gërëm sunu mbokk ma ñu daan yët reer nag fële ca rajo Sud FM ca immeuble Fahd fii nag daa xaw a sori Alxaaji Dramé ndeysaan sama xel dem na ci bi ma tuddee reer léegi waaw moo daan indi reer yi ñu tiim ko nun ñëpp reer ca tabarkalla su fekkee da nga xëy kon da ngay céetal daal di jënd sa mburu jënd sa yàpp woote tabarkalla dinaa ci ñëw ci biir kon daal kuñ jébbal sa jabar ci guddi gi boo xëyee neel cel waaw woo say morom woo say xarit tabarkalla ngeen noos maanaam ngeen céetal waaye nag nekk fa nag naan bàjjan sama xel sedd na man dal góor gu def loolu ni ma koy jéppee ma yàlla rek koo xam loolu kenn du ko wax. ñaar fukkeel beeg ñaar Mbàkke Sylla ci tomb yooyu mooy ittixaasul xamaam fi daar jigéen ju sëy ak góor gu am jabar dañuy moytandiku douche publique jigéen warta génn néegam tënjoo sarbet wutib douche waxuma sax ki am jabar ki amul jabar de waaye jigéen ju am juróom-ñeenti at moo waratuta def loolu soxna Njaay Ndooy li ëpp ci li ñuy tudd ay pédophile di ko tudde ay ñu naan sàkku na ko xam sunal si ñuy wax loolu sàkku na ko déedéet loolu du sàkku siif la ñuy wax sàkku mooy nga ñëw ne jigéen damaa bëgg nangam mun na la am wala ba déet loolu mooy sàkku loolu di wolof siif la ñuy wax wala tëdde waaw yooyu la ñuy wax léegi yi koy waral mooy lan lu war a ump ñëpp bu leen umput am njëgut ko waaw laajal tey sunu technicien Alassane bu demee banque di wuti xaalis ndax dañu naan ko demal jël wala nga dem trésor bu fekkoon xaalis bi ñun ñëpp ciy teg suñu bët siif nañu ko bu yàgg ma wax la ko tey boo ko weddee nga jaar ci mbedd mi léegi yor fi sa xaalis gaa yi di ko gis te li jigéen yor moo gën a seerub xaalis buñ ko dencul ni ñuy siif ko mënu ci dara kon loolu dañ koy denc dañ koy denc de te loolu moo gën or moo gën xaalis moo gën jamaa mooy teraangay jigéen waaw moo tax ku ko jigéen jox boo ko toroxalee torox ma wax la ko tey allahu akbar kon nag toilette yooyu toilette intérieure la war a doon wala bu ko doonu tit bu fekkee ci biir kër gi la nekk boo cay dem bul summeeku boo àggee ba ca toilette ya nga summeeku foofee jàpp sangu defaru ba jekk solowaat na nga meloon delsi bu dee yow dong nag yàgg sa jëkkër képp ci kër gi noo demee baax na waaye bu dee ci suñ kër yi nga xam ne nag kër gi day nekk étage genn kër gi nekk kërug suuf su boobaay del sóoraale ñi ci étage ba te tiim la waaye ñi ci étage ba it nañuy sóoraale kër yiñ tiim loolu ci àq dëkkandoo la bokk da ngaa étage sa morom étage wul léeg-léeg nga tiim ci sa balcon ba tiim këram loolu dafa xaram yaa ngay séen awra yaa ngi seen ay awraam loolu dafa dëgganut yonent bi nee na man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falaa yadxul xalilatal xamaam koo xam ki gëm nga yàllaa ko bi yonentam bul bàyyi sa jabar muy dem ci toilette publique yi allahu akbar mu ne wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falaa yadxulul xamaam illa bi misar ku gëm yàlla ak yonent bi booy dem toilette solal sa tubéy luy loolu am na ñoo xam ne ay borom kër la ñu doon Mbàkke Sylla ay père de famille flottant la ñuy demee ca toilette de waxuma la flottant mais ngeen baal ma ci baat bi tubéy yu ndaw yooyu defe naa moo tudd slip laa ilaha illallah boo demee fii ci géej géej ñoom seen yooyu nit ñi pour ñoom yooyu du dara waaye biir kër nit mu kàllaf du nekk këram di sol ay flottant di sol ay kilot loolu normalul li ngay sol war naa weesu sa oom bi li ngay sol
war naa weesu sa bi mu ne wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fala yajlis ala maidatin yudaaru alayha alxamr mu ne ku gëm yàlla ak yonent ba bu mu toog mukk ci taabal jaam sàngara allahu akbar ku gëm yàlla ak yonent ba bul fekke feet gu am sàngara mu ngoog loolu kon lu am solo la ci wàllu woowu Umu Darda dégg ngeen lam ci waxoon mu ne xarajtu min alxamaam fa laqiyani rasulullahi mu ne min ayna yaa Umu Darda foo jóge mu ne ko min alxamaam damaa demoon ca toilette ya mu ne laa ilaa wallazi nafsi bi yadihi maa min imraatin tadau thiyaabaha fi xayri bayti ahadin min ummahaatiha illa wa yahaatika kulla sitrin baynaha wa bayna arrahman Umu Darda mu ne ko maa ngi lay giñal ci ku yor sama ruux jépp jigéen ju summiku wuti toilette ya dem ak yaram mu neen sa digganteeg yàlla li fi doxoon ci sutura lépp xawi nga ko laa ilaha illallah waaye kii bu ñëwoon Dakar disket yeeg jànq jeeg meer yeeg jeeg màggat yeeg ñëpp kuy sangu ji naan du boo waxee damay sangu ji bu ngeen fekkoon fu noo koy di sangoo sarbet bi lay bokk ci ween yi nii yeew ko foofa bopp ba dara du ca nekk tànk dara du ca nekk loxo tt foo jëm mu ne damay sangu ji te kat daanaka mën na koo yendoo ndax day waaj a sangu yooyu mën naa ànd ak sëy bu yàgg duñu ànd mu ne maa min imraatin taxla'u thiyaabaha fi gayri baytiha illa hatakat baynaha wa bayna llahi taala jigéen ju génn këram summiku wuti toilette ya kiiraay yi doxoon si diggante sa borom yëpp dindi ko ñaar fukkeel bi ak ñett ci yooyu Mbàkke Sylla mooy secret yi nga xam ne jëkkër ak jabar ñoo koy séq tasaare ko ci penc bi daa xaraam waaw mooy lan góor gu xëy naan bàjjan sama xol sedd na ma ngay wuññi secret yi jigéen jëm séqal wala jigéen ju xëy di waxtaan ak moroomi jigéenam ni kim nekkal mel nii la may def nii laay def ak moom lii lay séq laa ilaha illallah yonent bi neen inna min acharri nnaasi inda llahi manzila yawm alqiyama rajulu yafdi ila imraati wa tufdi ilay thumma yunsiru sirraha yonent bi nee na alayhi salaatu salaam jëkkër ji yées ci jëkkër yi mooy koy waxtaane la mu séq ak jabaram di ko waxtaane ki moroomam mu ne waaye jabar ji yées ci jabar yi mooy jabar jiy waxtaane la mu séq ak jëkkëram bu xëyee kon loolu secret la war a doon kenn wuru koo waxtaane xanaa bu dee yéen ñaar dong nga xam ne yéen a séqoon secret ba bu leen neexee ngeen waxtaane ko waaye di ca boole keneen mu ngoog waxuma laa nag ñoo xam ne dañuy wooxi diw ñu ci suba teel ay 5h30 sabar ya tàmbali waaw asaru nga noonu la sabarkat yi def asaru nga waaw allahu akbar di asaru nga ba waaw asaru nañ sabar loolu lay wax asaru nga ya ca tege moom du ma ko wax ci micro ndax tabarkàlla waaye daal yëpp dara baaxu ci waaw bëri si ko duggal léeg-léeg nu lañ koy tëggee bëri si ko duggal ba nga dugg ci biir ñu tàmbali nag di la tëggal asaru nga allahu akbar waay mbokk yi am na ñoo xam ne musique la ñu wuti suba teel lu xew ñu ne diw lañ jébbale di musique nag yendoo ko allahu akbar yonent bi mu ne laala rajulan yaqul maa yafalu bi ahlihi wa laala imraa tuxbiru bima faalat maa zawjiha fa aramma alqawmu fa qultu wallahi ya rasulallah innahunna la yafalna wa innahum la yafaluun yonent bi daa toog mu yàgg mu ne waaw ndax am na ci góor ñu koy necc li muy séq ak jabaram ndax am na ci jigéen ñu koy necc li mu séq ak jëkkëram ñëpp ne cell waaw asmaa ne ni bërit bintu Yasid
ne ko gis nga li ngay wax nii jigéen ñaa ngi koy def góor ñaa ngi koy def loolu la ko Asma wax yonent bi ne ko mu ne ko ñi ngi koy def de yonent bi ne fala tafalu bu leen ko defati ndeysaan fa innama dhalika mithlu shaytaan mu ngi mel ni seytaane bu dajeeg moromam seytaaneem ci digg mbedd ma jote faak moom ñëpp yi gis loolu kenn du ko nettali ñaar fukkeel beeg ñaar ci buntu boobu mooy céetal alasaan céetal farata la céetal lu war la Abdurahmaan ibnu Awf moom tam ba mu takkee daa céetal ñu céetal ci saaba yi bari loolu wala ñoom ñëpp a céetal nee na ba Aliyu radiyallahu anhu labatee wala bam dencee Fatima daf ne ko innahu la budda lil arsh yonent bi ne ko loo ñàkk xaalis day war ngaa céetal moo tax ci lislaam alasan lislaam céet dong moo dim xew cérémonie familiale céet dong ñun cérémonie ñoo koy def avec s waaye lislaam du def cérémonie avec s cérémonie du am s lu tax parce que céetal dong moo dim xew céetal dong jërë ngeen jëf alaxira ruyu gantay xalifa may mi ngi nekko moo yoroon xilaaf jiboota jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Sud FM seen rajo tabarakallahu ci albidaya adabu zifaf fi sunnati al mutahara ànd ceeg Mouhamed Nasiruddin al Albani ak seen mbokk Alioune Sall nu ñuy céetale mbakk si la ni ñu céetalee dañ ciy bàyyi mbir yi mooy la ci jiitu an takuna thalathata ayamin aqaba duxul mooy fi ñu jébbalee ndaw si fan ba ca tegewaat ak ba ca tege ñetti fan yooyu mooy fani céetal waaw maanaam fan bi nga xam ne ci la ndaw si fanaan si ñu boole ko borom këram mu léemu ko ba mu ko léemoo ba noppi ñu bokkalal bi bañ lokkeelal ba noppi di bëgg waxtaan mu jàng ñaan nga ba ñu waxtaanee ba noppi nag bët set céet ga tàmbali ndeysaan ñaaral ba ci ni ñu céetalee mooy tànnal ñu baax ñi woo leen moo xam ay faqiir lañ moo xam ay richard lañ waaye tànnal ñu baax ñi woo leen yonent ba nee na ci hadis ba laa tusaahib illa muminan wala yaakulu taamaka illa taqi bul ànd ak lu dul ko gëm yàlla mu ne waaw mu ne saw ñam nag ku ragalul yàlla bu mu ko lekk bu saay lekk saw ñam mukk mbab bandi bu leen sarax ñetteel ba ci ni ñuy céetalee mooy ab gàtt bu fekkee am nga lu ëpp ab gàtt nag defal waaye daal mi ngi tàmbalee ci gàtt aw lim wala bisaatin mu ngoog waaye su ëppee ab gàttit dara nekku ci daal moom tabarkalla ko defee dem ba ca aw nag wala gëléem waaw ñaar fukkeel beeg juróom benn céet gu amul yàpp céet mën naa ñàkk am yàpp maanaam céetale laax wala laaxu bisaab wala ceebu keccax waaw wala ceebu jën céet googu dara nekku ci ku ko defoon Dakar Sud Quotidien génn ko waaw céetu diw ga ndax tabarkalla dafa amul yàpp yonente ba sallallahu alayhi wa sallam mi yàlla yónni woon denc soxna sa ndeysaan saaba ndaw céet gu neex ñu ne lu ngeen céetale ñu ne dañoo lekk tàndarma ba doyal ndeysaan xam naa sëriñ sëpp war nañoo tooy ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaw moom mi gën ci nit ñi denc soxna di ganale soxna sa ngeen baal ma suñuy nopp di ko céetal
tàndarma rek a fa amoon ak mburu te kat saa bi na ndaw ciit gu neex ñu ne ker dañoo lekk tàndarma ba doyal ci ciit ga ndeysaan Zeynab ñaar fukkeel beeg juróom-ñaar ci ni ñu céetale mooy ñi am xaalis nañ participer musharakatul aghniya bi maalihim fil walima loolu la ñu tudde tey ci sunu mag ñi ndawtal bu fekkee Alioune Badara Socé day céetal Alassane Thioune ñëw waaye bu fekkee Alassane Thioune dafa bëri xaalis dañoo bëgg bu ñëw ca céet ga mu participer loolu mooy ndawtal mu ngoog su ñëwee joxe lu bari dana tax céet ga neex mooy musharakatul aghniya bi maalihim fil walima sawal fadli wa saa fi i'dadiha ñu waajal céet gi ndeysaan looloo tax nga dégg ñuy tuddee ndawtal bu dégg céet ñu ne yeb maanaam xariti jànq bi yeb ko xaritu ko góor ki daal di koy ndawtal ñaar fukkeel beeg juróom-ñett ci céetal kenn du ber ay invitation d'honneur jël ndeysaan borom xaalis yi directeur de société yi ndeysaan jox leen ay invitation d'honneur mukk loolu kenn du ko def kenn du céetalit di def réception yëfi tubaab yooyu jël table ju gudd teg ci ay boisson daal di koy def ci ay yëf fab xale bu jigéen ba dugal ci oto ba fab jëkkër ja dugal ca ñu topp télé bi naan pii loolu kenn du ko def ndax pii bi yooyu ay yuuxu la te ay yuuxu baaxul cib séet rawatina nag bu fekkee dañu jël oto bu ñuul kokk def ci séet ba loolu li muy tekki mooy séet bi daa mer xaw ma ku góor ki daa mer sol ko kos bu ñuul kokk lu muy tekki mooy daa mer solal ko jigéen ki nag ndeysaan rob bu weex tàll lu muy tekki Alassane mooy moom dafa kontaan lu tax parce que am na jëkkër te góor moo gën ci àdduna si ku jigéen ki nag ku góor ki nag sol kos bu ñuul kokk mooy lan ñu ne ko yow tey nga sonn ndax da nga am jabar te jabar fi yées mu sol kos bu ñuul kokk ndeysaan ni mokk ci biir oto bi moo tax keroog ba mu leen rombee ñu paan tabaarkalla affaire ba dafa reelu lool ndeysaan siit bu paan waaw siit ba daa paan ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm yonent bi nee na charru taami taamul walima mu ne ñam wi yées ci ñam yi mooy ñamu céet goo xam ne dañuy woo ñi am xañ ko ñi ñàkk mu ne waaye képp ku ñu woo ci céet te di moo mooy nga yonent bi waaw ñu woo la ci céet te demoo mooy nga yonent bi kon képp ku ñu woo ci céet da ngaa war a wujj waaw képp ku ñu woo ci céet da ngaa war a wujj lu dul bu fekkee céet ga dafa am ay musique bul dem bu fi amee ay musique ndagar wala ki taasu bul dem de bu fekkee ca kaw taabale daa am ay boisson yu safut suukar bul dem de bu fekkee buñ demee dañuy séddale póon bul dem isa du'iya ahadukum ila al walimati falyatiha wa man lam yujibi da'wa faqad asa allaha wa rasula ku wujuwul ci céet ga mooy nga yàlla ko bi yonentam nga ne fanweereel bi mooy même soo wooree na nga wujji waaw mu ne iza du'iya ahadukum ila ta'amin falyujib mu ne kuñ woo ca céet ga na nga dem boo demee na nga añ mu ne fa in kaana muftiran falyat am bu fekkee wóoroo añal wa in kaana saa'iman falyusalli mu ne bu fekkee daa woor mu ñaanal leen waaw bu fekkee daa woor mu ñaanal leen fanweeri beeg benn muy ku wuy ji si céet te fekk daa woor bu ko neexee dog bu dee kooru ngàtt nga wala hu an yaftura ida kaana mutatawwi'an fi siyaamihi su fekkee koor gi kooru ngàtt nga la jékki bu mu yàgg rek nga ne man damaa bëgg a wóor lundi wala damaa bëgg a wóor jeudi ñu woo la ci céet boo demee añal bu suur te doo am bakkaar iza du'iya ahadukum ila ta'amin falyujib fa in sha'a ta'ima wa in sha'a taraka bu ko neexee na añ bu ko neexee na bañ añ
rawatina nag bu la waaji ne vraiment nag sama Salif Sow ne la vraiment sama ciit gi sama sañoon nga añ ci waxuma nag daa ñaareel dama ne rek Salif Sow bala ñu maa mere tabaarkalla di ma sànni xeer. koor googu yi deesu ko fay déedéet laa ji boo xadaa u yawmu nafli koor googu jarul fay waaw. mu ne tarku xudóori daawa allati fiha maasiya muy tomb fanweer bi ak ñett mooy bàyyi buñ la wooxee ci céet goo xam ne dafa am sàngara mbaa mu am pecc misig ak yooyu bul ca wuy ji ndax wuy ji ga moo dig mooy ma new dëkk bi day tabarkàlla boo ñëwee moom bu ñuy céetal su fekkee it céet ga nga dem dafa am xiram ngay ñëw ca céet ga fekk fa rideau yu def ay xiram wala calendrier yu def ay xiram yonent bi nee na innal malaikata la tadxulu baytan fii tasawir fu malaaka yi dul dugg nag boo fa kenn ci yéen dugg loolu la Ali waxoon mu ne sana'tu ta'aman fa da'awtu rasulallah fa jaa fa ra'a fi lbayti tasawir fa raja'a qaala fa qultu ya rasulallah ma arja'aka bi abi anta wa ummi qaala inna fi lbayti sitran fihi tasawir yonent ba dafa Ali daf ko wooxoon préparé njogonal yonent ba agsi fekk ca kër ga ay rideau yoo xam ne dafa def monument dafa def monument yonent ba dëpp ñibbi allahu akbar yonent ba dëpp ñibbi ma ne ko yaa rasulullah ñi la roy ci loolu bëreetul Alassane ñu roy yonent bi ci loolu bëreetul ñëw ci kër fekkoo fa sax xiram bi ci kër gi de dangaa fekk rideau yu ko def nga dëpp ñibbi lu tax yonent bi daal ne Ali mu ne ko wa innal malaika mu ne ko inna fil bayti sitran fii tasawir wa innal malaika la tadxulu baytan fii tasawir waaw moo tax tiset bu def monument baaxul déedéet vax bu ko def baaxul calendrier bu ko def baaxul yonent bi moo ko jàngale fii ci céetug wala ci njoganalu Ali gi radiyallahu anhu mu ngoog loolu tam waxaat na ko ca ba mu jëndee namraqa ya ba mu jëndee ngeganaay ya waaw daane ko Aïcha mu ne mu ne ko inna allazina ya'maluna haasihi tasawir yu'azzabuuna yawma alxiyaama kon fuñ la wooxee céet te nga xam ne yéexa nga fa mooy lan photo yu ñett wala ñu tabax ko mu am jëmm amal fulla jutal ni bul dem lu ko mooy rek mooy nga yàlla ndeysaan loolu yaatu na lool lu ci yonent bi wax kon ñu bàyyi xel ci yooyu wala nga am séet di ko jox kado xiram ab yett wala yooyu waaw fanweer bi ak ñeent ci céetal maa yustahabu li man xadara daawa ku ñëw loo war a wax ku dikk ci céet joxe sa ndawtal mbaa sa kado da ngay wax allahumma axfir lahum warhamhum wa barik lahum fi ma razaqtahum loolu ngay wax allahumma axfir lahum warhamhum wa barik lahum fi ma razaqtahum mooy yàlla na nga sutural ñaari séet yii yàlla na nga leen yërëm li nga leen wërsëgalee yàlla nay wërsëgu barkeel ndeysaan loolu ngay ñaan boo ñëwee ca céet ga tabarkalla wala nga ne akala taamukum al abrar wa sallat alaykum al malaika wa aftara indakum as-saimun ba tey ñaan googu mënees na ko caa wax sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale fanweer bi ak juróom yàlla na ngeen ci am njaboot nee nañ loolu ceddo yoo koy ñaan loolu sa yoon nekku ci yàlla na ngeen ci am njaboot yàlla na njaboot gi barkeel yàlla na sëy bi mel ni dugg bi suuna loolu sa yoon nekku ci
fanweer ak juróom benn ab séet war naa mën a jóg may jëkkër ja ndox war na koo mën a tàngalal ndox ngeen baal ma yéen ñi takk ku leen nëbut léeg-léeg nga ne jabar ji may ma ndox mu ne kon nga déede yéen a ko def da ngay takk ku la bëgg koo xam ne bala nga wax may ma ndox mu may la ndox ndeysaan fanweer beeg juróom ñaar way ak tëgg waaye waxuñu fecc nag way ak tëgg Alassane way ak tëgg moo daan tax ñu xam ne diw maye nañ ko ñu way ca céet ga tëgg ca céet ga Fallou Cissé loolu xeet yépp a ko amoon nouvel ordre mondial ñëw yàq ko fexe ba léegi ñëpp ñoo bokk nu ñuy tëgge ñoo bokk nu ñuy fecce laaj ko ñi nga xam ne dañu seetaan clip yi jaar ci télévision yi clip yépp benn façon la léegi fi ne sunu musique ci télévision yi du génn sunu col boo xoolee culture Mali wala bu Mauritanie moom rek la nouvel ordre mondial changé gud mondialisation ñaari culture yooyu mënul leen dara mu wax la ko tey waaye fi ne yeneen culture yëpp li ci ëpp soppi nañ ko walbati nañ ko tabarkalla sol seeni pantalon yu dang di la caxi di sànni seen tànk di tëb ba ca kaw cëppeelu yooyu de la ñuy fecce yàlla nu yàlla yërëm yàlla na nu yàlla yërëm ceeb mën naa am ay way mën naa am tëgg alxinaau wa darbu bi duffi waaw yooyu dagan na tëgg su ko defee tëgg ga ak way ya mooy siiwal dafa am ku mas a sëy si ca jamono yi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee ñu ne fa hal baastum maaha jaariya tadrib bi duf wa tuxanni ndax indi ngeen xale bu jigéen buy tëgg te wayal leen ñu ne ko waaw indi nañ ko ñu ne acca wayal xale bu jigéen ba tàmbali ataynaakum fa hayyuna nuhayyikum ngeen baal ma ko bañ a neexal bu baax ngeen di ñàkk nelaw moo tax ma koy waxee nii lawla zahabul ahmar maa xallat bi waadikum waaw wala oustaz Seydou li ngeen bu ngeen xëyee ngeen dem fa la ci géej waay jàkkaarloo stade ba tabaarakallahu moom yii jàng na ko lool te itam xam na ne céet dañ cey way waaye nun suñ céet yi léegi nouvel ordre mondial moo ko yàq kenn waytud da ngay dem indi kaset rek teg ko mu naan kinjim rëjëx ba ñëpp taq tooy xeb loolu daa xaraam moom yonent bi nee na maa bayna al xalaali wal xaraam as-sawtu bi duf mu ne diggante li dagan ak li xaraam tëgg yaa koy wane mu ne a'linu nikaax yëgle leen céet ga waaw yëgle leen céet ga fanweer beeg juróom-ñett mooy al imtinaau min muxaalafati shari fexe ba bañ a wuuteeg sharia nag ca céet ga la ci jiitu mooy fexe ba bu céet gi am ay monument waaw maanaam ay photo yoo xam ne daa am jëmm bu ko céet gi am mukk loolu benn la ci yi ñu war a moytu ci céet te bañ bëgg mu wuuteeg yooyu ñaareel ba li jigéen ñi xewal léegi te mooy muur miir yi jël sa sajaada gu mag taf ko ca miir ba mu dox diggante nit ñeeg miir bi yooyu tamit baaxul ci néeg ginnaaw peinture nañ ko daal mbaa ñu karale ko na fa yem bokk na ci ñiy tere ci ciit gi mooy siit buy wat ay yéenam dem ca salon ba ñu yàqate xar kanam ba mu yàqutu waaw
li ëpp ci céet yi tey mën ngaa dem ci céet gi ba ñibbi te doo gis jànq bañ mayee anamu ma nga ca salon ba ñu yàq kanam nga yàqate ko yàqate wat ci yéen ya fa nekkoon rëddal ko seen bopp ndeysaan poosel ko ay xef ndeysaan peinture gémmiñ gi nag ba bu fekkee daa sol lu bula ñu peinture gémmiñ gi peinture bu bula bu solee lu jaune ñu peinture gémmiñ gi peinture bu jaune léeg-léeg ndeysaan ngeen jigéen def ko keroog ba ko nogay defee ba ñaq ba jàpp ko te yor naa photo bi naa leen ko woon foog mu génn ko ci télé bi ñëpp seen ko nogo ya ngi ñaq ndeysaan ñu al ko musaar ma ko ci ñàppal far mu gën a jaxasoo yàlla na yàlla yërëm nogay lu ko ci fekk ñeenteel ba ci yi ñu ab siid war a moytu mooy emaayu ak yar say we yonent bi nee na alayhi salaatu salaam junne mooy yari wexam juróomeel ba ci ñu war a moytu mooy jëkkër ji di watub sikkimam waaw jëkkër ji watub sikkimam seen mecc moom it dañ koy moytu loolu jassu shawarib wa arqul liha xaalifal majuus yonent bi nee na jàmmal leen seen sikkim yi bàyyi leen ko mu ne locc ngeen koy peñe ndeysaan bokk na ci ñi war a moytu ci céet mbakk si la mooy jaaro alliance jël ab jaaro alliance roofal séet bi alliance ba li muy tekki mooy fase daganut loolu la alliance di tekki fase daganut aha kay fase dagan na de moo tax alliance boobu dañ koy aaye ci céet ndax yooyu mën naa tax ku la liggéey jàpp la bokk na ci ñu aaye ci céet góor guy takk or bu mu laal fenn or du ca loxo ya du ca baat ba du jaaro du lam góor du takk sax ab lam waxuma laa bopp or ak ñoom seen yooyu nag tabarkalla yooyu dañ koo war a moytu bu baax a baax ci céet mbokk yi loolu mooy doonoon ñaareelu xaaj bi tabarkallahu niñ ko defe woon ci xaaj bi weesu defal leen ko ci ay seede incha allah ndax nun ñëpp ñu mën koo am ci ay seede tabarkalla mën cee bàyyi xel bu baax a baax ndax ñi yàq seed yeeg ñoom seen yooyu céet gi mucc te itam nun ñëpp nu ànd tabarkalla dencante rek macha allah yàlla sàmm leen sàmm nu defar seeni mbir ak suñuy mbir te def suñuy poos dara nu ànd ak xaaji Dudu Kenn Mbay ci sëñ Babacar Si bu leen ko fàtte di ñaanal yàlla defar seeni mbir defar suñuy mbir te def suñuy poos dara ñu naan di leen waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh yàlla defal la suuféewal ji gaynde moo rëy ay may leen ko fàtte di ñaanal xalifa may bi di nekko yor xilaafa ji booto jabar bi Mawdo si booto lay ma Mawdo see